nee na dina leen jox benn adat laa ilaa bi ne du rëcc bind leen ngeen nee na ngeen bàyyi ci xel istighfar am na adat boo xam ne waxtu wañ koy liggéey nag moo jafe waxtu bañ koy liggéey moo jafe waaye ku ko liggéey ci waxtu woowu balaa at wi di ñëw nga doon millionnaire la ilaha illallah waaye loolu jar naa kii anis de leen yaa dina ëpp naa def sëriñ bi mu ne tee mu ko bàyyi bi ëpp naa def bu ko xalaat nee na waxtu wi daal diggante yi yërëm naa góor a njaay diggante 4h30 diggante 4h30 di matin guddi nag 4h waxuma bëccëg de waaw 3h 4h ba fajar ku ko mën nga def ko 5995 la ilaha illallah 5995 astaghfirullah 5995 baatu astaghfirullah ci 4h30 jëm fajar ku koy liggéey ci jafe-jafe boo gis tàggoo naag yow loo bëgg ci alal moo ci gaaw astaghfirullah am na problème de kon nag nee na jox na leen ci ndigal ci barke bis bi